فهاكها حبيبي فصبره وصدقه صفاؤه ووجده ووده وفاؤه وفقره وفقده فناؤه تمت صفات من بذا مناؤه ñoom ci lii lan leen tabaxee nga xool ni mu nekk suufi te baatu suufi rek émission bi xaju ci boo xoolee sot gi dafay taxaw ñett taxawaay maanaam ñett tànk la am sabruhu te dañuy wax ni asabru inda suufiyati arbaun ñii ni xamsun maanaam bu ñu waxee asabru ci mutasawifuuna yi ñoom liñ ko jàppee ñeent baat yii la bi ci njëkk mooy nuun shin su tooy xël kubéer deel mag ñi di ko tënkee nashhadu ñii ni déedéet asabru inda suufiyati xamsun ñu koy tënkee nashhadu sha te asabru inda suufiyati mooy xabsu nafsi an ru'yati al xayri nekkoon ak Seydi El Hadji Malick foofu lim njëkk a def ci moom mooy defar bakkanam parce que ñoom bu waxee asabru mooy sa bakkan bi nga xamante ni sànq nañu bari képp koo xamante ni sànku ne li ko sànq mooy bakkanam Cheikh El Hadji Malick li ko ñoroon dëgg fexe ba defar li ñu tuddee bakkanam ci ëtt boobee nga xamante ni lépp luy bànneexu bakkan da nga koy éviter boo xoolee alquranul karim jàngal nañu foofu maratibu nas juróom-ñaar ya an nasu al amaaratu bi suu nga xamante ni yeneen yàlla yuusuf li mu wax ak yàlla ci suuratu yuusuf wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la amaaratu bi suu moo tax ñoom liñ jàppee sabru ngir njëkkanteeg waxtu bi ndaxte liñ am ci temps bariwul ñu fexe ba li ñuy tuddee bànneexu bakkan sunu borom subhaanahu wa taala génnee la ci ba nga set wicc mais dafay jaar ci mag ci nit ku yàlla gërëm ci nit ku yàlla baaxal ci nit ku yàlla sellal bi mu ca paree ci loolu as sabru wa sidquhu fexe ba li ñuy tuddee ak dëggu mu nekk ci tafsir Abdou Cissé te atabarri maanaam asidqu mooy atabarri anil xawli wal quwwati loolu nag taalibe yëpp war nañ koo nafaraat war nañ koo jàngaat maanaam ñoom liñ jàppee asidqu mooy ki yàlla baaxe muy topp yàlla ki yàlla baaxe moo xam bu julli jotee mu ngi julli ci sa jàkka ja mu ngi jàng alquranul karim mu ngi ci xasaayidi góorgóorlu na ba li yàlla tere mu ngi koy kemtulaahi kàttanam mu ngi ciy góorgóorlu di ko ba li yàlla digle mu ngi ciy góorgóorlu di ko def yooyu yëpp nag nga def atabarri anil xawli wal quwwati nga xam ni loolu du sa pexe la nga def muy lu baax sa pexe taxul maanaam lu bon sa pexe taxul nga bàyyi ko lu baax li nga def bul jàpp ni mukk sa kàttan la moo tax laa xawla wala quwwata illa billahi al ali al azim fexe ba lépp lu tafsir Abdou Cissé def mu jël lépp delloo ko yàlla subhaanahu wa taala xam nga sunu borom dafa wax ci alquranul karim ni maa asaabaka min xasanatin fa min allah lépp lu ngeen def ci lu baax na ngeen bàyyi xel ni mu ngi bàyyee ko ci yàlla subhaanahu wa taala waaye wa maa asaabaka min sayiatin fa min nafsika lépp loo def ci ñaawteef bàyyeekuwul ci yàlla mais mu ngi bàyyeekoo ci sa bakkan parce que bëri na ku def lu mu warta def bakkanam moo ko def loo yàlla nag ni wa arsalnaaka linnaasi rasulan wa kafee billahi shahida bu dee lu baax li nga def nag li tax nga war a xam ne du yow yàlla la wallahu xalaqakum wa ma taamaluuna sunu borom subhaanahu wa taala nee na maa leen bind lépp lu ngeen def muy lu baax yàlla nee na man maa ko bind dogal ko ci yéen mu fexe ba lépp lu góor gi tafsir Abdou Cissé def muy lu baax mu xam ni yàlla moo ko dogal bu dee safaan la nag mu xam ni du yàlla mais moom lépp topp na ci bànneexu ba kanam beneen mooy safaauhu maanaam xulu chimati anil kaduraat al bashariya fexe na ba jikkoom lépp luy empêché doomu aadama ñu koy tuddee al kaduraat al bashariya mooy moo xam rëy la moo xam fuuy la moo xam fen la moo xam jëw la moo xam jaxase la moo xam gaaw a gis sa bopp la
moo xam naw sa jëf la moo xam ngisal la xeetu jikko yu bon yooyu yëpp mu fexe ko sepp benn par benn ba mu paree ci moom nag yàlla dogal nag ñu njëkkanteeg temps bi rek góor gi Tafsir mam Abdou Cissé borom jaamal waññeekuwaat ci la nag góor gi delluwaat Saalum maam Seydil Hadji Malick ni ko bàyyil ma fi Abdou mu ndaw ginnaaw gi nee nañu nekkoon na dëkk bii sax ñuy tuddee Chérif Lo bi mu ñëwaatee Chérif Lo mooy boo génnee Tiwaawan booy dem Thiès ba dugg Njaxate am na benn dëkk booy jàdd noonu wax nañ ni ginnaaw gi nekkoon na foofu ginnaaw gi nag ci la yàlla dogalee ci kàttan ak mbaaxam li nga xamante ni mooy dëj nitu yàlla ca ëtt ba ko yàlla wàccee bi mu wàññee ko daal ba jàng la muy jàng ba ñëw dëkk bi ñuy tuddee Pire ñett la waxoon ni su ko yàlla defalul mu génn ci dëkk bi ñibbi waat Saalum nga mu dëkk ñett yooyu bi ci njëkk mooy tool maanaam jàkka boo xamante ni bu julli jotee dina fa dem julli ji bu ñaareel bi tool boo xamante ni dina fa mën a tuur ñaqam bu ñetteel bi mooy daara te mag ñi ñett yooyu rek moo nekkoon seen slogan ñu koy tuddee jajju bay juma te mooy jàkka daara ak lan ak bay ñett yi dong la sunu borom dogal bi mu fi ñëwee yàlla dogal na ni bi mu fi ñëw sax fekk na papa Serigne Moustapha mooy maam Ahmad Cissé maam Ahmadou Cissé fekk na mu judd parce que maam Ahmadou Cissé juddoowul Pire bi mu fi ñëwee dafa am benn góor goo xamante ni ñu ngi koy tuddee Ahmadou Anne ñii ni Amadou Anne dafa nekkoon benn commerçant boo xamante ni dafa daan jóge Ndar daan ñëw Pire bu terooti gerte joree mu jënd dem di jaay dem di ñëw bi mu ñëwee sunu borom dogal ci la xamanteeg Tafsir Abdou Cissé mu nekkoon mag moo xamante ni sunu borom daf koo mayoon xabuul parce que xabuul ak ijaaba bokkul nit ki mën na am lijaaba ba pare du am xabuul lijaaba mooy mën nga ñaan tey yàlla nangu nga xëy suba ñaan yàlla du nangu loolu lijaaba la xabuul nag da ngay xalaat rek sunu borom subhaanahu wa taala fekk la ci yàlla dogal dafa xool maam Abdou Cissé rek bëggal ko boppam ci la waxeek moom yëg ni góor gi am na lu yàlla def ci moom waaye yëg na ni góor gi nee na li mu bëgg su ko yàlla mayul dana delluwaat Saalum nga mu dëkk ci la wax ak moom ci mbiru Blaise Diagne nga xamante ni moom boobu dafa bëggoon a nekk député te boobu góor gi amagu fi jàkka ci la dem wax ak Blaise Diagne ñëw gis maam Abdou Cissé pour mu ñaanal ko pour mu nekk député bi mu ñëwee ñaan ngi weexal geeg sart gi lenn la mooy ndax bu ko ñaanalee barab bi mu bëgg def ko jàkka ndax dina ko mën a am ci la d'accord loolu góor gi ñaanal ko yàlla defal ko ci la jëndee benn kër mooy jàkka ji ñu nekk tey tubaab moo ko moomoon ñu jënd ko ci tubaab bi ci la ko waxee ni am na ñu wax ni sax foofu barab la boo xamante ni baar la woon boo xamante ni daan fa daan daje di naan sàngara yàggul dara génne nañ fi ay biteel yu yàggul dara li may wax nii yàggul dara weeru njëkk yi nga xamante ni ci lañ daan naanee sàngara yàlla dogal bi mu jëndee parcelle bi ba koo def ci turu góor gi ci la ko xeelalee ni ko boo ko defee ci turu góor gi tubaab dafa saay-saay du ko nangu parce que xam na lan la ci kii di def ci lañ jëlee titre foncier jàkka ji def ci turu ku ni tuddee Ahmadou Anne ba nii mi may wax ak yow jàkka ji titre foncier bi góor gi Ahmad Anne moom moo ci nekk ñoom tey buñ ñëwoon ni ñoo moom place bi dañ koy nangu ah buñ ci wàllu état rek mën na leen koo jox mais nag loolu du am maam loolu waxil na rek ci la yàlla dogalee ci la ko jëndee jox ko góor gi nekk fi di jàngale di yar di defar nit ñi di def li ñuy tuddee tazkiyatu nufuus wa tarbiyatul arwaax loolu daal mooy lu ndaw li nga xamante ni mën nañ koo tënk ci tuuti ci li nga xamante ni déggee nañ ko ci mag ñi yàlla na leen yàlla gërëm